Aidara bismillah cay coowal terrorisme gi lée libération yi ne kay ne waa dig day jàpp nañu ñaar ñoo xam ni kon ñu ngi laam-laamee ne kon ay jihadiste lañ de mardi Italie ca Sacré-Cœur 3 ak Grand Yoff la ilaha illallah tribune yi ne kay ne ma ne nag boo continuer kon wàllum terrorisme googee ak xeex ba waaw jàppal ni kon renseignement généraux yi di RGI day daal dinañuy xam ne kon ab roppalaan di ab avion boo xam ni kon drogue biir cocaïne waaw la def ma ne la kon xaalis ba kay boo ko xaymaa drogue boobee toll na ci téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom ci ay milliards yaa jum wala maa jum maa la wax li tey wàllum kaaraange ga nag ca immeuble yi nga xam ne maanaam kon ñoom ñoo nekk ca HLM Maristes gay an Maristes waaw le témoin yéene kay ne fi mu nekk nii la tey bopp yi daal leen na ca ne kër yooyee kon nu mu daanoo waaw Ibrahima Wade mi nga xam ne mooy directeur général bu SNHLM waaw nee na kilifa yi ñi ngi def kon seen kéemtalaay kattan nag di jéemawut kon am xaalis boo xam ne danañu kon ndàmpee kon ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca immeuble yooyee nekk ca HLM an Maristes laa la wax ca jamono jooje ëtt politique baa ngay jax-jaxi wàññi mandat boobe Moustapha Cissé Lo ci grand place nee na téeméer boo jël juróom-ñett fukk yëpp laa la wax 80% waa APR day d'accord uñ kon ci wàññi mandat ba Robert Sagna ci Le Quotidien yéene kay ne man de wax naa président ne ko d'accord uma ca déet libération yéene kay ne Abdou Karim Sall day njiital ARTP waaw moom de dig na président ne ko dana ko fal ci premier tour ci élection présidentielle ba ñëw sur Quotidien ne problème di crise coow yi nga xam ne moom mooy am ci biir parti mag yi day ak ëttu politique bi na mu togg waatee waaw ci waataayu 2017 bi lee ma ne fipp gi nga xam ne nag kon maanaam second couteau yi ñu ngi koy def Khalifa Sall Oumar Sarr réew mi Modou Diagne Fada Alhaji Malick Gakou L'Observateur ne moom Alhaji Malick Gakou moomee daje na ak Abdoulaye Wade de ca Versailles la Malick Gakou ne lépp la ñu waxtaanee laa la wax maag Abdoulaye Wade regard yéene kaay ne diggante Abdoulaye Wade Malick Gakou day ña ngay kattanal diggante ba de ña ngi koy renforcer de Malick Gakou ci tribune yéene kaay ne man daal daje na ak Abdoulaye Wade boo xam ne bëgg réewam rek ak bëgg tamit Afrique gi lay maa la ko wax le populaire ne gaañaa ngay manœuvre de ma ne la am na lu ñuy togg laa la wax ma ne la Abdoulaye Baldé moomee ba nga woon ca Rebeuss démb laa la wax seeti Karim Wade waaw ma ne am na lu ñuy togg laa la wax réew mi quotidien ne Abdoulaye Baldé kon ca Rebeuss seeti Karim Wade waaw ma ne la benn plan ca boppam la ñuy togg ca Rebeuss ngir dal ci kaw Macky Sall laa la wax évidence yéene kay ne moom Macky Sall day neutralisé na kon kii di Abdoul Mbaye mi nekkoon premier ministre laa la wax le témoin yéene kay ne ma ne la gis nga keroog bi ñu waxee ne sëriñ bi nga xam ne la mu yor ca ay nit masàllaa sëñ Sidi Alxuraan keroog ba ñu xam lee ne kon dem na ca Idrissa Seck ba léegi ni le wax waa APR nekk ca diwaanu Pikine gale ne la wutuñ ba yandoor laa la wax maa la ko wax looloo tax nag il faut que ñoom ñoo ñee ñu góorgóorlu def seen kéemtalaay kattan kon ba wax loo sëñ bi wax waxee maanaam pour sëriñ Sidi Alxuraan xam le ne mosuma ànd ak Idrissa Seck dugg na fi génn fi looloo tax kon ba Abdou Karim Sall mi le ne problème boobee dina ko lijjanti waaw keroog kon ba muy inauguré na permanence amba waaw ca la ko sëriñ Sidi Alxuraan dimbalee ci wàllum kaaraange di mbirum sécurité ak loolee waaye ni ki démb nag la dem kon ca sëriñ ba doon ko gërëm ak yoo yee ñu daal di fay jël ay photo yoo yee lañ def ci yenn site internet ak xam le ne sëriñ Sidi Alxuraan daawee di Idrissa Seck ak loolee amul ñi nga xam ne maanaam kon ñoom ñoo jege sëriñ Sidi Alxuraan nag yor kon wàllum communication nee nañ Abdou Karim Sall ak sëriñ Sidi Alxuraan Mbacké ma ne la mësuñoo waxtaan ne coowal Idrissa Seck laa la wax coowal Karim Wade day grand place na groupe de travail wa nekk ca way mbootaay xeeti Nations Unies waaw ca tubaab ya xam nga nguurug Sénégal gi da leen a bindaatoon ab leetar ne leen la ngeen ate woon càmbar ko càmbaraat leen ko def appel waaye ba tubaab yi defaatee càmbar tey kayit ngeen génnee waaw moom lañ génnee woon rek maa la ko wax mooy Karim Wade mi tëj bi nga xam ne kon tëj nañ ko nii jaarul yoon c'est de l'arbitraire ma ne la ate ba ca boppam kon kumba am ndeye kumba amul ndeye ca am tolloolewul équitable déedéet groupe de travail boobu sàkku nañu ci nguurug Sénégal gii daal di génnee Karim Wade laa lay wax ni immédiatement léegi nii et sans condition waaw ba noppi nag nañu ndàmp kon Karim Wade fay ko xaalis observatoire citoyen pour la défense des institutions waaw OCDE ñoom it le groupe de travail googu wax lañ wax mooy ña ngay sàkku ca kilifay Sénégal yi lée ñuy respecté nag banqaas yi nga xam ni kon moom la adduna séq bokk ko di institution internationale yi Omar Faye ci yéene kaay gi ne Sénégal kay waaw bu defulee li nga xam ne moom la way mbootaay xeeti Nations Unies wax waaw mais Sénégal mën nañ koo dàq définitivement laa la wax marti Italie Omar Faye ne libération Karim Wade moom génnee ko ci kaso lu mënatul ñàkk la la wax elle est acquise loolee moom am na te gis nga lii nag occasion la ngir président Macky Sall ci boppam kon tas CREI bi na ko tas parce que jafe-jafe yi nga xam ne kon moom la Sénégalais di dund yëpp du kenn ku dul CREI bi la Omar Faye leeral askan wa yemu ca ndaxte nee na ñin nag bëgguñu kon suñu réew mi la di Sénégal dugg ci am guuta goo xam ne defante wàllum bañante ak ay règlement de compte ak yooyee réew mi quotidien ne coowal Karim Wade kay waaw nguuru Sénégal gi moom sës nañu doo au mur enquête yéene kaay defal ñu enquête wu rëy ci Omar Sarr bu PDS ñenn ñoo xam ne dañ koy attaqué daal nee nañu Omar Sarr ku dëgër bopp la Omar Sarr ku sedd la Omar Sarr toog ci ruqam la def yéene kaay gi ne waaye nag intellectuel pire la ak a xarañ libération yéene kaay ne doomu maître Sidiki Kaba li mu def ëpp na maanaam ay police la saaga ba pare dem toogi këram waay Samba yaa jum wala maa jum def lu ne waa ngi te dara fekk ko ca laa la wax tribune yéene kaay ne bàyyam di Sidiki Kaba de waaw bu dee ñi bokk APR la yaakaar ñu jàppale ko kon ci lii muy wax ci wàllum góor jigéen gi la wéy ba mu dem toog parce que maam
Mame Balla Lo di député maire Tambacounda nee na maître Sidiki Kaba li muy wax ci wàllum góor jigéen ak yooyu yoonu waa Tambacounda ak APR Tambacounda nekkuñ ca Zoom info ne Serigne Mansour Niass tey la ko soxal waaw mooy élection député yi di ñëw du ànd ak kenn moom doo ngay dem waaw fu lay jaay Dakar Le Populaire ne xeex ba nag defaraatu kon place de l'Indépendance ke waaw Khalifa Sall ak ay adjoint tey ci tànku guerre la ñu ne mardi taal ma ne la démb ci guddi kon place de l'Indépendance daa tàngoon jër yàqate liggéey yi nga xam ne moom la fa ministère renouveau urbain def ba nuppi nag xam leen ne danañu continuer yàq lépp luñ fa def laa la wax tey jii ci suba day ñoom fas yéene nañoo dajawaat kon ca bërëb boobee Zoom info ne da ko suuf day léegi ni mel ci Ndakaaru njaay jël job gi waaw mais da ko suuf léegi comme na ndox dem naa ca lamb ja Tonnerre ci l'Observateur ne man day li ma dal sax lii laa xamul lan la moom Tonnerre ci laas ne xam nga lan moo tax bi ma Moussa Ndoye dóoree ma daw parce que nekkatu moon kaawol debout laa def alaaji la olof jaay wax dikk na ku la tuddee doom bëgg na sa taxandeer yàgg waaye ku dankub kurpeñ wutali sa bëñ gàll la yéene wala dee moo tax ma naan la alaaji tëjal